poche de calpem néna mu dugg ci poche tam calpem néna ne ko li def ko sa calpem def ko sa calpem waye nanga xam ni waye nanga xam ni bo fi joge yow tay so fi joge tay tambali nga am sayyiduna muhammad nga ñak xaliss bakkar ngay ta nga nopi nga ñak xaliss bakkar ngay sango suuf yalla yeex dal dina ko yow wali bu fekke ni gem na sayyiduna muhammad bëgg nga rasulullah soko tuddé dom déssu la rawati mok ci musique sénégal néna mom mi nak bako wax ni doomi jigéen ni mom la leen tuddé bako wax dé wallahi dëgg la néna ay 2h du matin néna duko fatte mu yalla nga am jàpp walidé yalla nga am jàpp.